saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye TV. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax ni ko sunu kilifa sunu sëriñ Cheikh Abdou defee dañuy jiital lépp ci nuyoo ci ziar teg ko ci loxo sunu kilifa sunu wéyjur xalif général Cheikh Mouhamadul Mountakha ñi ngi yëkkati sunu nuyoo yi tamit jëmale ko ci borom dëkk bi waaye sunu wéyjur sunu baay sëriñ Alaaji mi nga xam ni mooy wéyjur Cheikh Thioro di sunu wéyjur te bis du romb jubalul ñaan jëmale ko ci njaboot gi muy njaboot gi nga xam ne bi ci Ousmane Sonko ci la bokk ñu ngi nuyu sëriñ Cheikh Abdou mii toog moom nee naa ko léegi sëñ Cheikh man xawma rythme bi ngay demee fan nga jële doole ji ndax barki démb bi may waxtaan ak moom ma nga woon bitim réew bi ma ñëwee fii fekk ko fi mën a kañ nga egsi mu ne ma ci fajar la egsi waaye noonu la tegoo ñëw fii moom de li mu manuma ko waaw yàlla na ko yàlla taxawu defal ko wér taw yi ay fanam ba lii muy daw di ko dox muy njariñu réew mi yàlla di ko yombal saa su nekk ñi ngi nuyu ñi ñu fekk ñuy waxtaan muy Mbacke Sylla di sunu xarit Omar Bamba Diop di sunu xarit Imam Dramé di sunu sëriñ sunu xarit mais sunu rakk Yarga Sy ñoom ñu doon féete woon waxtaan bi mais loolu lépp suñ ko defee te nuyu wuñ Cheikh Thioro day mel ni ceeb bu amul xorom ndax mbir mi lii xorom ci Cheikh Thioro Mbacké la ndax ñun ñëpp suñu teewaay fii Cheikh Thioro Mbacké moo ko waral bu lépp weesoo su ko defee suñuy kàddu nag daanaka waxaat ni thème bi nga xam ne bii moom la borom xam-xam yi waxtaane muy lu jëm ci gore ak ngor te ñaar yooyu yëpp Mbacke Sylla di dellu ci ay dëkk yu nekk ca biir Ndakaaru dafa am yeneen ñaari dëkk yu nekk ci biir Ndakaaru yuy mottali waxtaan bi ndax gore xaar nañ ko ci nit ku nite ngor xaar nañ ko ci nit ku nite mais bu ñaar yooyu dajee dafa am yeneen ñaar yu leen di feelu muy lan muy képp ku gore ci situation bi ñu toll boo xoolee ay mbir mën ngaa am lu la metti muy mën naa jur mer ca yow waaye dañoo wax ni ñoom ñaar li leen di feelu muy mer muus mer mu ànd ak muus ndax foofu lañ toll fu mu toll nii dëgg du dëgg waaye bi leen di ñeenteel mooy xaar yàlla ndax boo boolee ñett yi yëpp nag bul fajal sa bopp xaaral yàlla dëgg la defal li nga war a def doxal li nga war a dox na nga ñukki li nga war a ñukki na nga ko ñaq boo ko waree ñaq li nga war a ñukki def ko na nga ko ñukki waaye bu loolu lépp matee bàyyi sa bopp ak yàlla xaar yàlla loolu rek mooy mottali déet dafa mënu ma ko def ndax yéenay waaw su ko defee kon li ñuy jeexale rek mooy sant yàlla sunu borom mi ñu may ñu fekke di ñaan yàlla lu ñu fi ñaan fii gëm nañu sax day nangu waaye comme nag ay jullit lañu comme dañoo gëm yàlla lu ñu ñaan fii yàlla na yàlla nangu yàlla na yàlla def jàmm ci réew mi li ñu bëgg ci sunu kilifa di Ousmane Sonko yàlla na ko yàlla defal ñëpp fekke ko ci jàmm ak salaam asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf nee na asalaamaaleykum wa rahmatullah jiital ci nuyoo bi nag suñu sëriñ xarit suñu lépp muy sëriñ Abdou Bakr mbooloo mi président nee na ñi ngi nuyu ñin fi fekk ñëpp di jiital ci nuyoo bi suñu sëriñ suñu xarit muy sëriñ Cheikh Abdou Mbacké ne di jël nuyoo bi di ko teg ci loxoom mu jottali ko mboolem njaboot gi di wax ne fii mënoon nañ fi toog di dalal gan ne di wax ni fii mënoon nañ fee toog di dalal gan ñi ndax yàlla dafa dogal ñu bokk fi ca maam Maharam waaye yàlla dogal tamit ci lii ñuy yëngu ci lii ñuy yëngu
Mbacke Bari bokk ci suñu circonscription. nee na Mbacke Bari bokk ci li nga xam ni mooy suñu dëkkuwaay yi nga xam ni fa la ñu bokk. kon ci taxawaay boobu rek. nee na kon ci taxawaay boobu rek. war na tax ñu teew fi dalal gan. nee na war naa tax ñu teew fii tey dalal gan ñi. waaye leneen li ko gën a sooke. waaye leneen li ko gën a sooke. mooy taxawaay bi Mbacke Bari am ci projet bi. nee na mooy taxawaay bi Mbacke Bari am ci projet bi. ba muy metti lool nag. ca ba muy metti lool nag. bañ ñu ragalee lool nag. ca bañ ñu ragalee lool nag. ñu taxaw jàppale ñu te wane wuñ ci benn yox-yox. nee ñu taxaw jàppale ñu te wane wuñ ci benn yox-yox. loola indil leen injustice. nee na loola andil leen injustice. dem nañ ba autorité yu bëri dañ doon tëpp Mbacke Bari. nee dem nañ ba autorité yu bari dañ doon tëpp fii di Mbacke Bari Jolof. ndax mere Serigne Cheikh Diorel. wala mere sëñ Cheikh Thioro Mbacke. wala mere Serigne Cheikh Thioro Mbacke. wala sëñ Xabbaan wala sëñ Fallu. wala sëñ Xabbaan wala sëñ Fallu. wala mbooleem ñi fi nekk rek. wala mbooleem ñi fi nekk rek. ci taxawaay bi ñu amoon ci projet bi. ci taxawaay bi ñu amoon ci projet bi. moo tax. ñu nisaroon ne day dina bokk ci injustice yi ñuy njëkk a réparé. nee ñu nisaroon ni de dana bokk ci injustice yi ñuy njëkk a réparé bu ko yàlla dogalee. yàlla dogal na tamit bañ ci yegsee. nee yàlla dogal na it bañ ci yegsee. mooy premier projet bu ñu réalisé. mooy premier projet bu ñu réalisé. ci ndigalu tamit Ousmane Sonko. nee ci ndigalu itam président Ousmane Sonko. kon bu ñu fi teewee tey. nee na kon bu ñu fi teewee tey. dañuy rek ñëw seet si suñu frère suñu xarit suñu mbokk. Serigne Cheikh Thioro Mbacke. nee dañuy ñëw seet si suñu frère suñu mbokk suñu lépp Serigne Cheikh Thioro Mbacke. te mbaax gu muy wax ci man. nee Serigne Cheikh mii mbaax gu muy wax ci moom président El Hadj Malick. lu ko ëpp mu ngi ci moom. nee na lu ko ëpp mi ngi ci Serigne Cheikh. mérite bu muy wax ci man. nee mérite bu muy wax ci moom. li ko ëpp mu ngi ci man. nee lu ko ëpp mu ngi ci moom. keroog ba ma démissionné. nee keroog ba mu démissionné. réunion bi président Ousmane Sonko njëkk a présider assemblée nationale. nee réunion bi président Ousmane Sonko njëkk a présider à l'assemblée nationale. la ko bett ne ko man sama démission ngi nii. la ko bett teg ci table ji ni ko man sama démission ngi nii. ndax El Hadj Malick du ma gën a gore. ndax El Hadj Malick du ma gën a gore. man ne ko teel na xaaral ba ñu waxtaane ko. nee président Ousmane Sonko ni ko déet teel na xaaral ba ñu waxtaane ko. kon su ma dellu siwaatee dugg ci bureau bi. nee kon bu dellu siwaatee dugg ci bureau bi. daa fekk ne daa am ku génn. nee daa fekk ni dafa am ku génn ca bureau boobu. muy moom mii. loolu nag. loolu nag. nee day baax ñu koy wax. loolu nag dafay baax ñu koy wax. ndax même acte bi mu posé la posé. ndax même acte bi mu posé moom président la Serigne Cheikh mii posé. Ismaïla Diallo posé ko. nee président Ismaïla Diallo posé. ndax ñëpp xam nañ ni moo nekkoon. premier vice président. mu nangoo dandu. nee mu nangoo dandu. kii nangoo génn. kii nangoo génn. te ñoom ñaar ku leen gis. nee te ñoom ñaar ku leen gis. xam ne benn la. xam ni benn lañu. ma ne leen da ngeen maa complot ndax mën ngeen ma bàyyi ma dem nekk ancien président loolu laa bëggoon ñu ne du ci daal. nee na mu ni leen da ngeen maa complot da ngeen waroon a bàyyi ma dem nekk ancien président loolu laa bëggoon ñu ne ko du ci daal. comme am naa jot. nee na mu ni comme am na jot. ma wër Sénégal rek liggéeyal projet bi. nee ma wër Sénégal rek liggéeyal projet bi. waaye ñu ne ma du ci daal. waaye ñu ne ko du ci daal. kon day baax ñu koy fàttali. nee na loolu day baax ñu koy fàttali. li muy firndeel tamit. nee li muy firndeel tamit. mooy li ñu tax a dugg ci politique. mooy li ñu tax a dugg ci politique. mooy politique bu méngoog diine. mooy politique bu méngoog diine. politique bu ànd ak éthique. nee politique bu ànd ak éthique. mu ngi fi ba tey. nee loolu mu ngi fi ba tey. ndokk nag. nee ndokk nag. ba ñu ngi ciy am ay exemple. nee ba ñu ngi ciy am ay exemple. ba yaakaar gi nit ñi am ci projet bi. ba yaakaar gi nit ñi am ci projet bi. gën a yokk. gën a yokk. fu benn wàccee. fu benn wàccee. téeméer wala juróomi téeméer wala junni yéeg. téeméer wala juróomi téeméer wala junni yéeg. kon alhamdulilah. kon alhamdulilah rabbi. ñaan yàlla rek. ñi ngi ñaan yàlla rek. barke bés bu tedd bii. ci barke bis bu tedd bii. yàlla wéy di rawale projet bi. yàlla wéy di rawale projet bi. kem ni mu rawalee woon projet Mame Borom Touba. nee kem ni mu rawale woon projet Mame Borom Touba. waaye di ñaanal bu baax a baax suñu sëriñ. waaye di ñaanal bu baax suñu sëriñ. di jàmbaar lool ci projet bi. di jàmbaar lool ci projet bi. damay wax ne bu ñu defaraat bureau bi. nee day wax ni bu ñu defaraat bureau bi. war nañ koo mën a def vice président chargé de la massification. nee war nañ koo mën a def vice président chargé de la massification. ndax massification nationale ak internationale moo ci mën. ndax nee na massification nationale et internationale Serigne Abdou ci man. kon alhamdulilah.
kon alhamdulilah. waaye di santaat bu baax ak a gërëm Serigne Cheikh Thioro. dëgg la mu ngi ci parti bi di ci jàmbaar lool. ne dëgg la mi ngi ci parti bi di ci jàmbaarloo. waaye noonu la jàmbaaree ci yoonu maam borom. waaye noonu la jàmbaaree ci yoonu maamam Cheikh Ahmadou Bamba. fépp foo xamante ne nii war na fay yegg. fépp foo xam ni war na faa yegg dox fa wala mu fay jëf. kenn xamul ñaata yoon la ma sollicité ci ñuy jàpp mbirum passeport diplomatique. nee na kenn xamul ñaata yoon la ko sollicité pour ñu jàpp ci mbirum passeport diplomatique bu waa Touba. ak yeneen ak yeneen. kon dañuy sant Serigne Cheikh ñaanal ko gudd fan ak wér. waaye di wax ni rek ci barke bis bi ci barke màggal gi barke ki ko sooke di maam borom Touba. yal na yàlla def jàmm ci réew mi. ba yéene gi ñu am ak projet bi ñu naal. te dara wunduwu ko lu dul Sénégal gu moom boppam. te dara wunduwu ko lu dul Sénégal gu moom boppam. Sénégal goo xamante ni day bokk ci réew yi gën a ràññee. Sénégal goo xam ni day bokk ci réew yi ñu gën a ràññee. Sénégal ci dëgg. Sénégal ci dëgg. Sénégal ci naataange. Sénégal ci naataange. yaakaar naa ne loolu la ñoom maam borom Touba doon xeex. ne yaakaar na ni loolu yi la ñoom maam borom Touba doon xeex. ne yàlla teg loxo bi ci seen barke. ci projet bi di projet Pastef. ba 2029 incha allahu rabbi. ñu teg ko ci axe bi nga xam ni fa lañ ko yàgg bëgg a teg. te incha allahu rabbi noonu lay demee. asalaamualeykum wa rahmatullah. sëriñ bi nee na di jiital ci nuyoo bi ak Cheikh Mouhamadul Mountakha. ginnaaw ban ko ñaanalee mu yàgg fi lool te wér. ak képp ku mu bokkal diine ji ci réew mi. ak képp ku mu bokkal diine ji ci réew mi. ñoo ngi leen di boole ñaan googu. nee di nuyu bu baax Serigne Cheikh Diorel Mbacke mi borom dëkk bi. nee di nuyu bu baax Serigne Alhaaji mi waajuru Serigne Cheikh Thioro mi. nee di nuyu bu baax Serigne Cheikh Thioro mi nga xam ne moo nu fi dajale nun ñëpp. nee di santaat yàlla bu baax. ndax daje woon nañu fi daaw. nee bu neexoon yàlla du ñu fi dajawaat ren. kon nag bu ñu fi dajawaatee. war nañ koo sant. ndax lépp ci loxoom la ne. nee di sant ñi doon conférence léegi muy Serigne Mbacke Sylla ak honorable Cheikh Omar Bamba Diop ak imam Malick Darame ak Yarga Sy. nee Serigne Mbacke dafa waxoon ni bu ñu waxee baagal lu ci dëng mu jubbanti ko. nee na sëñ Mbacke kon sa xel na dal wax ji dara dëngu ci. nee na lépp rafet na. amu ci dara lu ñu jubbanti. thème bi ngeen tànn nag muy gore. nee na thème bi ngeen tànn nag muy gore. maanaam mooy lépp. nee na maanaam mooy lépp. bis bii ñu dajale fii tey. bis bii ñu dajale fii tey. Serigne Touba déparé fii. Serigne Touba déparé fii. jëm Ndar di dem exil. jëm Ndar ñu koy exilé. mu dénk maam Thierno Birahim njaboot gi. mu dénk maam Thierno Birahim njaboot gi. loolu ci barab bii la xewe. nee na loolu ci barab bii la xewe. Serigne Touba gore dong ko génne woon. nee na Serigne Touba gore dong ko génne woon fii. njabootam gi mu dénkoon maam Thierno itam ngor rek la leen maam Thierno téye woon. nee njaboot gi mu dénkoon maam Thierno ngor rek la leen maam Thierno téye woon. kon nag bis bii ku fi waxtaane gore. nee na kon bis bii ku fi waxtaane gore. waxtaane nga ko ci place bu ñu ko war a waxtaane. waxtaane nga ko ci place bu ñu ko war a waxtaane. xëy na bu ñu demee ba jamono soppeeku. nee xëy na bu ñu demee ba jamono soppeeku. ñu baree bari mën a jaay seen ngor. ñu baree bari mën a jaay seen ngor. bu fekkee ne amoon nañ ko. bu fekkee ni sax amoon nañ ngor googu. kon waxtaane ko ci jamono ji. nee na kon waxtaane ko ci jamono ji. ab soññee rek la. ab soññee rek la. ñun nag dañuy sant yàlla. nee ñun nag dañuy sant yàlla. di sant yàlla képp koo xam ne bëgg ngaa bokk ci cant gi. nee di sant yàlla képp koo xam ne bëgg ngaa bokk ci cant gi. ñun bañ yaakaaree ni gore nekk na ci ñun. ñun ban yaakaaree ni gore nekk na ci ñun. ñoo ngi ciy sant yàlla bu baax. ñoo ngi ciy sant yàlla bu baax. ak képp ku ko bëgg. ak képp ku ko bëgg. Serigne Cheikh. Serigne Cheikh. waxoon naa la fii daaw. nee waxoon na la fii daaw. nga
ni la na nga gën a góorgóorlu. ni la na nga gën a góorgóorlu. ndax nit ñi fi daje. ndax nit ñi fi daje. kenn ku ci ne. kenn ku ci ne. loo seq ak moom moo ko fi indi. loo seq ak moom moo ko fi indi. waaye lu mu fi wut si andiwu ko. waaye lu mu fi wut si andiwu ko fi. du lekk. du lekk. du lu mu def ci poosam. du lu mu def ci poosam. nit ñi nag. nit ñi nag. soo bëggee ànd ak ñoom. soo bëggee ànd ak ñoom. da nga leen di yëg. da nga leen di yëg. boo leen tanee di leen dimbali. boo leen tanee di leen dimbali. nit boo ko yëgut. nit boo ko yëgut. tane ko dimbali woo ko. tanee ko dimbali woo ko. waru laa teg fenn bu amee fulla. waru laa teg fenn bu amee fulla. kon nag loolu yow. kon nag loolu yow. gis nañ ko ci yow. gis nañ ko ci yow. ngay gone. ngay gone. ci at. ci ay at. ma xam ñu la mag fuuf. nee mu xam ñu la mag fuuf. ma jaxasoo yow xam sa biir xam sa biti. nee mu jaxasoo ak yow xam sa biir xam sa biti. waaye xam naa nit ku gore nga. waaye Serigne Cheikh Sëñ Abdou nee na nit ku gore nga. ku fonk diine nga. nit ku fonk diine nga. nit ku nangoo jaamu yàlla. nit ku nangoo jaamu yàlla. te daray caaxaan it xamu ko ci yow. nee te daray caaxaan it xamu ko ci yow. su ma ko xamoon ci yow. nee su xamoon loolu ci yow. jërëjëf Mbacke bismillah. su ma ko xamoon ci yow. nee na su xamoon loolu ci yow. sama doom nga. nee doomam nga. kon dama lay wëlbati. nee na kon da lay wëlbati. wala fi ne dañuy wax ni. nee wala fi dañuy wax ni. li nga jàppoon ba mel nii. li nga jàppoon ba mel nii. bu ko bàyyi jig na la. bu ko bàyyeeti jig na la. kon sëñ Birame ñu ngi lay nuyu. nee na kon sëñ Birame monsieur le ministre ñu ngi lay nuyu. di nuyu ñi fi nekk ñëpp. di nuyu mboolem ñi fi nekk ñëpp. man nag li ma gëm. nee na moom nag li mu gëm. lislaam ji. lislaam ji. ak réew mi. ak réew mi. ku fi dox ku ne. ku fi dox ku ne. sénégalais yi xam nañ ni nga mel. sénégalais yi xam nañu ni nga mel. buñ la ko waxee xam nañ. buñ la ko waxee xam nañu ko. buñ la ko waxee xam nañ. buñ la ko waxut it xam nañu ko. mbir mu xew mu ne itam. mbir mu xew mu ne itam. bis dana ñëw. bis dana ñëw. sénégalais yi àtte. sénégalais yi àtte. àtte fa leen neex. àtte fa leen neex. te kenn du ci mën dara. te kenn du ci man dara. te màggalu daaru gu ne ma wax. nee te màggalu daaru muxti gu ne ma wax. damay wax ni ñii politique. day wax ni ñii politique. ak ñun ñii ñuy tuddee ay sëriñ. ak ñun ñii ñuy tuddee ay sëriñ. yàlla daf ñoo nattu. yàlla daf ñoo nattu. boole ñoo ay nit ñoo xam ni. boole ñoo ay nit ñoo xam ni. dañ ñoo gën a yeewu fuuf. dañ ñoo gën a yeewu fuuf. te ñun xamuñu loolu. te ñun xamuñu loolu. benn nit boo xam nii. benn nit boo xam ne nii. ab sëriñ mën na koo nax fi mu toll nii. ab sëriñ mën na koo nax fi mu toll. wala ab politicien. wala ab politicien. amut. ndax dañoo xam li xew. ndax dañoo xam li xew. mën ngaa wax nag duñ ko weddi. man ngaa wax nag duñ ko weddi. ni cel. ni cel. waaye li banque seen tànk. waaye li banque seen i tànk. bankul seen xel. bankul seenu xel. li ma cee teg mooy. nee lam cey teg mooy. képp koo xam nii. képp koo xam ne nii. ci yoon wi nga bokk. ci yoon wi nga bokk. Sëriñ Tuubaa defar la. Sëriñ Tuubaa defar la. wala mu defar sa maam. wala mu defar sa maam. loolu sax walaabal na ci këru diine gu ne. nee Sénégal gu ne. loolu sax walaabul na ci mboolem këru diine yi ci Sénégal yëpp. kenn ku ci ne. kenn ku ci ne. ña fa ne. ña fa ne. seen maama liggéey liggéey ba. seen maama liggéey liggéey ba. ba mu sell. ba mu sell. mu teg ko ci seen loxo. mu teg ko ci seen loxo. bàyyee leen ko. bàyyee leen ko. lépp looy daw di ko wut ci nit. lépp looy daw di ko wuti ci nit. bu dee yoon wi ma bokk. bu dee yoon wi mu bokk. lépp looy daw di ko wuti ci nit. lépp looy daw di ko wuti ci nit. Sëriñ Tuubaa defal na la loo xam ni. Sëriñ Tuubaa defal na la loo xam ni. ka ngay wuti. ka ngay wuti. genn wàll ga amu. genn wàll ga amu. geneen kër goo dugg ci diine yi. ganeen kër goo dugg ci këru diine yi. loolaa fa am. kon nag jàpp naa ni. kon nag jàpp na ni. lu àddina mën a bindoo. nu àddina mën a bindoo. ku bokk ci ñooñu. ku bokk ci ñooñu. am fu la nit ñi xool. am fu la nit ñi xool. bët buñ lay xoole. am bët buñ lay xoole. dara wala tax. dara warul la tax. nga jéem a jaay sa ngor. nga jéem a jaay sa ngor. wala nga wutiin woo xam ni. wala nga wutin woo xam ni. na nga koy amee. na nga koy amee. bu Sëriñ Tuubaa dellu si waatoon. bu Sëriñ Tuubaa dellu si waatoon. nga teg ko ci loxoom. nga teg ko ci loxoom. mu delloo la ko. mu delloo la ko. ku ne war na ko jox. nee nit ku ne war nga koo jom. man Abdou Mbacke mii. nee na moom Sëriñ Abdou Mbacke mii. damaa gëm ni. nee dafa gëm ni. li maam Thierno liggéeyal Serigne Touba. li maam Thierno Birahim liggéeyal Serigne Touba. la ma ci Thierno Birahim sédd. la ko ci Thierno Birahim sédd. doy na ma sëkk. nee doy na ko sëkk. te jàpp naa keneen ku ne. te jàpp na ni keneen ku ne. foofa la ne. foofa rek la ne. kon nag nañ gën a jàppaat suñu taalib. kon nag nañ gën a jàppaat suñu taalib. gën a téyewaat suñu diine. gën a téyewaat suñu diine. gën a gore. gën a gore. te xam ne gore du maye dara. te xam ni gore di de du maye dara. lu ñuy wut. lu ñuy wut. nañ ko wut ci wutin wu rafet. nañ ko wut ci wutin wu rafet. buñ koy am mu rafet. buñ koy am mu rafet. buñ koy ñàkk du ñaaw. buñ koy ñàkkit du ñaaw. kàddu yooyu laa bëggoon a yëkkati. nee na kàddu yooyu la bëggoon a yëkkati. sant ñi ma fekk ñëpp. nee di sant ñi fi fekk ñëpp. ak ñi ma fekk ñëpp. ak ñi ko fi fekk ñëpp. ñaan réew mi itam. di ñaan réew mi itam. yàlla dolli xéewal yi. yàlla dolli xéewal yi. te defal ñu jàmm. te defal ñu jàmm. te defal ñu nawet bu te defal ñu man nawet bu barkeel. parce que kàddu yooyu rek laa fi bëggoon yëkkati. sëriñ bi nee na kàddu yooyu rek la bëggoon a yëkkati. sant Serigne Cheikh Thioro bu baax. nee di sant Serigne Cheikh Thioro bu baax. xam naa ne bis bii. nee xam na ni bis bii. mënu ma ko woon a ñàkk a wute. mënu ko woon a ñàkk a wute. waaye heure bi dem. waaye heure bi dem. sori woon naa Sénégal lool. nee sori woon na Sénégal lool. waaye nag sama kàddu daf maa jiitu. waaye nee na kàddoom daf koo jiitu. ma ko waxoon ne ko nu mu mën a métti rek. nee dafa waxoon sëñ Cheikh ne ko nu mu mën a métti rek dana ñëw. te yàlla dimbali na ko ba fekke si naa ko. nee te yàlla dimbali na ko ba fekke si na ko. sëñ Birame ñu ngi lay nuyu. nee na monsieur le ministre Birame Souleye mi ngi lay nuyu. di
di nuyu ñi nga bokkal parti bi ñëpp. nee di nuyu ñi nga bokkal parti bi yëpp. di leen dénk. di leen dénk. ngeen gën a yëg nit ñi. ngeen gën a yëg nit ñi. gën a jaxasoog nit ñi. gën a jaxasoog nit ñi. gën a seeti nit ñi. gën a seeti nit ñi. ndax nit ñi moom wàccoon nañu ak yéen. ndax nit ñi moom wàccoon nañu ak yéen. liñ am muy seeni xol. liñ am muy seeni xol. ak seenu njaboot. ak seenu njaboot. jox nañ leen. jox nañ leen. kon nag yéen a ci des. kon nag yéen a ci des. yal na leen yàlla jàppale. yal na leen yàlla jàppale. jàppale réew mi. jàppale réew mi. ba lépp lu ngeen yéen rek. ba lépp lu ngeen yéen rek. yàlla dimbali leen. yàlla dimbali leen. asalaamaaleykum. asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf Mbacke. saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye